xaar nak wax mo lay wayal xol ba mo fawu fa la wara meuna boje xarbi sax xarbi fa la wara meuna boje wa dafa ngeen sunu ko ma sonel allo wa ben la fi dodu ñaar no bi dodu ñaar dodu ñaar ben la fi waaw man la ñaf waaw programme san samil ah dede li duma ko la no duma ko nangu ko ali duma ko nangu samil no amul ben problème man lo na agir amul ben problème yeuti buragam no man la ñu ci code yow xana nga faté lo non yow no amul problème ma kay géré wa okay amul problème wa diane merci okay gars dem ñu wax programme 200000 té ñu wax programme 100000 man man non limu xol waay limu xol la waay mais warna man am ñu duggé li fo mo am ñuma fa yobbu quoi parce que demb toj ñono fi indi fi ay tout ça ça mais warna man am lu gëné quoi gën sama la sécurité rek ko mu demb gal na non togné té kiss té uradagin té kin uradagin té kin uradagin Yo gis ko ko xam nga lan la lay xamal yow simple locataire tong nga ci keur très bien ba pare ba mo fat yow man ak yow dina tek sa ndom ni tan demal man nga yow xam nga ko sa ding ma fi fek na père yeen da ngeen sof quoi ding ma fi fek hein très bien père yow doxal yow ñaf wuyma xam nga lan la lay xamal yow mënu ma la bay ci keur bi nga may xol sama xarmi yeen bu ngeen wax sax xarmi ngeen def ba ne may ma sama xarmi mu noy deug salam alaykum ni xalé ba légui ma ngom waaw ñetti ak tabaski yow papa mën na la laaj ben affaire yow lan mo tax amon savoir de vivre yow ana savoir de vivre soko wéré ci biir ngogn bi ding ko gis ngogn bi yow ya ko won deurex hein man ngay waxal yow man ma bañ bay bu ñak classe len nak la lay xamal sa xar bi mo bala tabaski yalla dina ko lako rayal yow nga def yow waay ma ngi tax xalu bonde yow xar mi yow nga dé mo gën xar mi dé gis na ko sama xar mi di nga ko fi ba xar ma leen gënal waaw xar mi ma leen gënal fuf wañ nga xam ni mu xéere ci dëkk sama polo ay jëru mëne ngoñ ma ngi waay nek ko ni rek xar mom di nga ko ba waaw c'est vrai rek